خذني عاجلا وافني أربا وجنب سوي الهدوان وسر جانبي دواما روى الوداع والخربان إلى دارس سامي التي بها أناديك خذني عاجلا وافني أربا وسدني على من ساد واسخامة وبربي لا إله إلا الله سوي البعد والقربان وسدني على من ساد واسخامة ربي الفضل والقربان وسدني على من ساد واسخامة وبربي لا إله إلا الله سوي البعد والقربان وسدني على من ساد واسخامة ربي يا ربي وسدني على من ساد واسخامة وبربي لا إله إلا الله سوي البعد والقربان وسدني على من ساد واسخامة ربي يا ربي الفضل والقربان وابلي بك صدقنا للخلق خادما لمن دون جلال وبلا منسبا وزني علوما استقامة بربي يا ربي الفضل والقربان حبيبي أنيسي في ربي وتربتي سفيقة يوما يلاقي الهداة البان حبيبي أنيسي في ربي وتربتي سفيقة يوما يلاقي الهداة البان عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وأصحاب لا إله إلا الله عنده قسمان وتربتي سفيقة يوما راخلة الباب عليه صلاة الله ثم سلامه بآل وأصحاب لا إله إلا الله عنده قسمان حبيبي أنيس ربي وتربتي سفيقة يوما وراقل ذات الباب إلهي محيبي كل له وقف العذاب وقف الهدى والنار وسبان ربي سفيقة يوما يلاقي ذات الباب وقدني لأهلي سالما خانما بي لا إله إلا الله
والعار والذنب وكني لآل سالما خادما به ودخبا غني إبليس والعار والذنب وقدني لأهلي سالما خادما به لا إله إلا إبليس والعار والذنب وقني لآل سالما خادما به ودخبا إبليس والعار والذنب لك شكور والردوان مني وسايدي رقيب عتيد في الجزيرات ما ينبع لك سكر وردوان مني وسايدي عيدي رقيب عتيد في الجزيرات ما ينبع لك شكور والردوان مني وسايدي رقيب في الجزيرات ما ينبع وردوان مني وسايدي رقيب في الجزيرات ما ينبع ko am leen moom na leen wóor ni yaa ko toog yaa ko toog ko am leen moom na leen wóor ni yaa ko toog yaa ko toog yaa ko toog yaa ko toog ko am leen moom na leen wóor ne yaa ko toog mel ni ko am leen moom na leen wóor ne yaa ko toog yaa ko toog mel ni ko am leen moom na leen wóor ne yaa ko toog mel ni ko am leen moom yaa ko doon ko mel ni ko am leen moom leen woon yaa ko doon leen woon yaa ko doon ko mel ni ko am leen moom leen woon yaa ko doon mel ni ko am leen moom leen woon yaa ko doon Mbakke du tooñ ñi taboo tooñe jéggal la tin la ko Mbakke du tooñ ñi taboo tooñe jéggal Cheikh Ahmadou Bamba du tooñ ñi taboo tooñe jéggal la Cheikh Ahmadou Bamba du tooñ ñi taboo tooñe Bala ay sabure du tooñ ñi taboo tooñe jéggal la ko magal borom Touba yàlla yàlla jéggal magi Cheikh Massamba tooñ ñi taboo tooñe jéggal magi Cheikh Massamba tooñ ñi taboo tooñe magi Cheikh Massamba tooñ ñi taboo tooñe jéggal magi Cheikh Massamba tooñ ñi taboo tooñe jéggal Bala Aïssa Bouré tooñ ñi taboo tooñe jéggal Bala Aïssa Bouré taboo tooñe Mbakke amul jàmbur rek boo taag magak ndaw ci aw meloom baate xaalis baaba yam xar na gëdi laay la daa ko jox ñay laaj du koy ñegene bam bunu seppele nga loo kañe tolo la babon la jox la ko tolo mu doom loola
gañe melaw Bamba waxaar baax ya jaaxal na gaay way hile tax wala fekk naar ya way baax ya yëpp buur gañe de leen wóor ni dangay waate ku mu sopp soppi ko waa jëlal tay ras gaayam yi daa war ci naa waaju naa den jël waa Mbàkke def leen gañe saxaar gaangi Touba ta daw til ba teggi ko bal si Saalum ak Fuuta ak Jolof way te ñoo yemi Bamba ay bur Yàlla moo ko sudubul ba dee dem na jaanam ya matu ko gañe ko no Bamba sudubul ba dee jaanam ya matu ko fu ànd ak Serigne Touba jógal taxaw te ko màggal borom njariñ gañe ko no Bamba sudubul ba dee jaanam ya matu ko sudubul ba dee dem na rijaan gañe ko no Bamba sudubul ba dee jaanam ya matu ko sudubul ba dee dem na rijaan gañe ko no Bamba sudubul ba dee jaanam ya matu ko sudubul ba dee dem na jaanam ya matu ko way faral noppi Musa gire gumba rañewul guddee la bëccëg la dem ay borom xol bu raw borom gëj yu féetagul ajila dama xol bu marmar way pane fula womat ko ngir tumba yorti ko way pane fula womat ko ngir tumba yorti ko ay jullil nak ci yone ci doomi Xaasim moy baay Ibrahima baay Xaasim way tamo tax boromam bindu koy doomi Aadami alayhi salaatullahi badun bil alaali wala saabi yaaram ya wax na ko barke Sëñ baax na jërë ngeen jëf maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp ñaanal yàlla jërë ngeen jëf sëñ Khadim publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc